jërëjëf jërëjëf sëñ bi Bey kontaan nañu lool wax dëgg yàlla sunu xol sedd na kon su ko defee ñu may ñu tuuti rek ñu àggale ndax daanaka ñoo ngi ci kàddu yu mujj yi di wax ni sunu mag sunu xarit directeur Abdou Khafor Touré jàpp na ci bis bii bu baax a baax Abdou Khafor Touré sunu mag la sunu xarit la sunu kóllëre la wante sunu mbokk la ndax dànq seen gii la cosaanoo waajuram ya doon ànd ak sunu waajur yi barki démb mu woo ñu ba nu ñëw mu waxtaan ak ñun ak mbokk ba pare dugal loxoom ci bis bi ndax bis bi tuutiwul kon képp ku ci teg loxo rek yëg nañ ko te amuñu sax pay kon ñoo ngi koy ñaanal ci barke Serigne Touba ak Serigne Abdou Khafor Mbacke mi nga xamante si moom lañ ko dippee moom maam Cheikh Anta yàlla ko sunu borom taxawu ci doole Cheikhul Khadim loolu ñoo ngi koy wax di ko wax ci turu Moustapha Mbaye bu baax a baax kon su ko defee sama góor gi kàddu yi am na solo olof nag dafa wax ni kañaan daa biddanti li ko tax a biddanti daa bàyyi ba ndogalu yàlla xëy mu soo ko yeewu ndax ndogalu yàlla bu xasee ba jàll kañaan mënatu ci dara kañaan looloo tax mu sonn daa ba ndogalu yàlla jàll mu soog a ñëw daa tardé yàlla ni yàlla musal ci kañaan. waaye sekk nga baal ma tuuti daa am loo xam ne dañu ko war a wax. waaw ci monsieur le maire. waaw ndax ku toog ak ñu baax ñu mel nii sëti Sëriñ Tuubaa yi nekk nii war nga am lool boo ci jógee da nga ko bëgg. jooyante Sénégal loolu mooy président bi fa ñu néew da ngeen ko dégg na ko kilifa yéen ñëpp dégg leen ko te def ciy ñaan ndax Sénégal jooyante ci barke Sëriñ Tuubaa loolu it loolu naa leen ko wax ndax su ma ko nëbbee dem day doon añaan te seen bis bii mu ne su cee bañ a wax lu baax loo ci wax ci lu baax sunu borom tàppe ko. alhamdulilah kon message bi leer na moom de mën naa am lu ne ci réew mi ndax am na mbaax am na xam-xam am na yar am na ak taalibe yàlla na ko yàlla sunu borom kattanal te taxawal ko te dëgëral ko te ak bëggam moo ko xam yàlla na ko sunu borom defal kon kàddu yi ñu wax ni na ñëpp gën a teewlu ndax le premier magistrat de la commune de Ngaye Mbalé la ñuy jox kàddu gi wax naa ko sànq ci sama introduction moom mii kat newul kenn bu sama baay dellusi waatoon ndax Baye Massamba Gadiaga ca Mbili ku ko xamul dégg nga ko am naa sansu man fekkanteeg moom boobu ngay nekkagul communauté rurale la woon mu nekkoon président communauté rurale da ngay bari na ay infrastructure yoo xamante ne si nii dugg na ci dëkk bi c'est grâce à moom kon bu jamono di dox ba ngay doomam sunu borom jëlaat
dëkk bi teg ko ci sa loxo continuité la amoo droit bañ a def résultat ndax fi ma bokk walla fa nga bokk ku ñu xasee fa nga bokk war ngaa fexe ba góorgóorlu ku ñu sabaay gaynde la woon boo doon gaynde it war ngaa xonqal say bët kon monsieur le maire vous avez la parole. Merci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم yéen mbokki Ngaye Mbalé maa ngi leen di nuyu ci turu délégation bi ma àndal te Abdou Seck lim leen léegi di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi toog di sëñ Mamor Mbacke sëñ Baara mu sëñ Mamor Mbacke sëñ Baara ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di ci teg seen Cheikh Mbacke mii toog di suñu wëllëre di suñu xarit di suñu lépp di ko ziyaar waaye di nuyu sëñ Mbacke it di suñu wëllëre di suñu xarit waaye di suñu lépp di ko ziyaar bu baax a baax a baax sous-préfet ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ci yow ndax administration territoriale du rekk kayit ya naam ci la bokk waaye jege askan wi nga xam ñoom nga administré tamit lu ci am solo la te loolu ci nga nekk kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di jox mention spéciale la gendarmerie nationale jiital ci le commandant Abdoulaye Wade ak adjoint mi nga xam ne mi ngi fii yor liggéey bi ci bëccëg ba tey defe naa am na ku ko wax léegi bu armée amutoon armée li dina bari effectivement kon yéen dama leen di wax gàcce ngaalaama ndax sécurité mënta ñàkk ci dundu doomu aadama yéen nit ñi am sécurité moo leen tee nelaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ngeen jotal loolu commandant di sant sama mbokki maire yi nga xam ni dëgg yàlla ñu ngi ci jotaay bi te fu ma nekk rek ñu nekk sama wet El Hadji Ñing ma Demba am na sax ñu bëggoon a ñëw waaye ay xat-xat yi tax na jotuñoo ñëw maire Ngogom monsieur Ngom maa ngi lay nuyu ndax lañuy bokk ay réunion et puis ñoo bokk réseau des jeunes maires donc waaye dama am nag surprise ndax ki la doon présenté léegi dafa wax ni yow ndongo daara nga yor nga daara man dama yaakaaroon mairie Sénégal yëpp man rek maa ci nekk ndongo daara bu yor daara kon vraiment surprise bu mu dee xam noonu c'est une belle surprise ñii El Hadji ñi ma Demba heure bii démb ñu ngi ci yoonu Dakar ñu bokk benn oto di ñibbisi rien que soxla askan wi rek moo ñu yëkkati woon bi ñuy añ démb 3 heures jot na kon yaakaar naa ni di taxoon ngeen tànn leen wóoruma ci sama bopp sax ngeen tànn leen ñoom ña nga ca waa Touba Fall laay waxal ak waa Dala ak waa Ngongo donc da ngeen fee wax ju am solo joo xam ni leçon de vie la leçon de vie maanaam loo xam ne da nga koy jàng pour mën laa jariñ ci sa àdduna ba mu jeex ndax kilifa yi fii toog sëñ Mouhamadou Amine Baara
nga xam ni moom lañ dara jaale bis bi man bu ma ci bokkutoon tañ dara jaale ko moom rek doy na sëkk ndax mate na ko mën nañu yóbbaale kon buñ te laafaalee sama tur wax dëgg yàlla loolu day nekk loo xam ne ak yëkkatiku la ci man taxul ñu miinante waaye dégg naa oyof gi xam-xam bi mbaax gi waaye nag laaxar wa comme ni ko arab di waxee di nuyu sëñ Moustapha Silla Diwane di sama wëllëre ak njabootu maam Paate Silla gi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ndax bis bi seen bis la ñoo ko moom ginnaaw bu loolu wéyee damay wax ni tey de jàng naa leçon bu rëy rëy boo xam ni bëgg naa ñu jàngal ko xale yi te loola ca xutbak imaam gim def ci bëccëg bi ñu julli jumaa fii la tàmbalee woon muy sëñ Mbàkke me ndax daf ñoo jàngal ay alxuraan jàngal ñu hadisu yonent bi mu résumé nit nit war a dunde ci àddunaam pour mu dundam am njëriñ xanaa dama koy répété rek li mu wax bu ko defee ñi ko déggutoon dégg ko dafa wax ni defe naa aaya bi mu njëkk a jàng su ma juumul daf ni innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal baxdaa fi l xamri wal maysir loolu la sëñ Mbàkke jàng nee na yàlla nee na buñ ne yàlla nee na nag ñëpp dañoo war a ne tekk diglu ba xam lañ cay teg mooy lan bu dee lu baax nga gaaw jëfe bu dee lu safaan nga gaaw moytu ko kon nee na lim ko waxee yàlla nee na seytaane baaxut lim bëgg mooy indi noonoo ci seen biir mbañante ci seen biir loolu la seytaane di wut guddeeg bëccëg jaare ko ci lan ci sàngara waaye sëñ Mbàkke wax bu am solo boo xam ne war nañ koo bindee ndoxum wurus ndax duñ ko fàtte ndax nee na boo dégg alxuraan dëgg jamono ju ne nga koy firee ba muy wax loola seytaane ci sàngara la ko doon jaar waaye sëñ Mbàkke nee na tey jii de seytaane ci politique la koy jaar kon à la place nga wax ni sàngara xamra ne siyaasa ndax politique tax na nit ay nit di noonoo di bañante di defante lu bon te dara waralu ko lu dul loolu nañ ko moytu amul njariñ mu teg ci benn hadis boo xam ne nee na yonent bi sax moo ko wax nee na al muslimu man salima al muslimuuna bi yadihi bi lisaanihi wa yadihi noonu la ko sëñ bi waxe nee na jullit mooy kan ki nga xam ni jullit yépp dañoo mucc ci làmmiñam waaye ak ci loxoom làmmiñam mooy koo xam ni day wax nit ñi lu bon yàq deram wax lu bon ngir dara ngir politique rek pour am bénéfice ci loola te xamuñu loolu amul njariñ amul bénéfice ndax nit bu waxee lu bon ci boppam lay delsi nee na loolu ngeen moytu ko nee na yonent bee ko wax wala loxoom jël loxoom di ko jëfandikoo pour lor nit ndax politique loolu dara jaru ko yàlla na ci yàlla musal kon moom jàngal nañu ñun loo xam ne ñun waa commune bi ñun ñoo ci war a njëkk a bénéficier ndax moom ci commune bi la bokk kon fii la ko jàngalee te dañuy sant bu baax nag sëñ Mamor ndax daf ñoo defal ñaari mbir yu am solo fii njàngum alxuraan tumuranke woon na fi waxuma amu fi woon de waaye tumuranke woon na fi mu indi ñu sëñ Mbàkke tegal ñu ko ngay ñuy jàngal xale yi alxuraan mu jël seen cheikh yóbbul ñu ko fële ca cënc ñu jël xale yi di jàngal mu di leen jàngal alxuraan defar nag bala ngaa xam njariñ li dëgg ndax dina jafe lool metti na xam naa ne metti na lool tàmbale la waaye njariñ la bala nga koo xam ñu dem ba ñi ñuy jàngal màgg su boobaa bépp jikko bu leen naqari fii ci dëkk bi rek dina changé ndax alxuraan dee koy changé kon loolu
lu jar a bàyyi xel la. beneen bi ci des te ñu mën ko muy leçon bu ñu mën a jëlee ci njàngale moomu moo di ne ñun waa commune bi damay wax waa commune waaye waa Sénégal laay wax waaye nañ ko déparé ci suñu bopp ndax mbay ci sawu tànk dañoo war a xam ni commune bi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo ci yem waxoon naa ko fii daaw ka dëkk Mbili ak ka dëkk Yéeri ka dëkk Ngay ka dëkk Gorete ak dëkk boo mën a wax fii ci commune bi nañ xam ni lu ñu bokk la Cheikh Gadiaga mii ngeen ko dénk de da ngeen ko dénk rek pour ab temps bu jeexee dafiy dem day dem bàyyi leen ko waaye na demin war a rafet bis bu ñu demee ba gëm loolu ba gëm ni commune bii ka dëkk Géejaale ka dëkk Ngooga mën naa moom commune bi benn bis bu ñu ko gëmee rek yaakaar naa ne duñ sonn dañuy ñu bañ a jaawale nag ab dëkk akub commune man day dëkk ba ma dëkk ku santul Gadiaga doo ko moom lañu wax ñun ñooy borom dëkk ya ci masla ci aada waaye loola nag eggut ci commune bii sant waaye mën a sant boo dëkkee ci commune bii commune bi xamul loolu lim xam mooy ka askan wi tànn bu askan wi tànnee kam tànn mooy doxal loolu nañ ko jëmbat ci xeli xale yi ba ñu màggaale ko suñ ko màggaalee ëllëg résultat bu gën dañ koy nangu loolu jar a xam la kon yaakaar naa ni damay wax rek ne sagal ngeen ñu wax dëgg yàlla bis bii da ngeen ñu cee sagal bu baax a baax a baax a baax kontaan naa mënuma leen a fay ndax waa ngay yëpp daje tànn bis bi ne Cheikh Gadiaga lañ ko tudde loolu rëy na ci man rëy goo xam ne mënuma leen a fay dama koy bind dañ koy bind nag ci taarix sama histoire ci lay nekk du musa deñ kon loolu defe naa ni nit nu koo fay kon di leen sant rek di leen gërëm laay def di leen ñaanal yàlla bis bi at mu jot mu gën a yokk daaw de bi ñu fi ñëwee waxoon nañ leen ni mbooloo muy war a ñëw fii war naa am sécurité bu déwénee bëgg nañ mu am sécurité defe naa am na de ci ndimbalal sous-préfet mais ci ndimbalal commandant Wade waxoon nañ nit ne xëy na mbooloo mi dina kilifa yoo xam ne duñ fi ñëw ku mel ni sous-préfet mosu fee ñëw defe naa su ma juumut ren ñëw na fi maire yaa ngi nii toog ñeenti maire a ngi nii toog kon yaakaar naa ni dañuy ñaan bu déwénee mu yokk loolu la ñuy ñaan kon fi may daaneele sama kàddu rek mooy nag sant sama xarit sama wóllëre sama àndandoo sama am di jàmm koo xam ne lu man ne guddi wala bëccëg ma nga ca muy docteur Ablaye Niane yónnee na fi délégation bu am solo Abdou Seck lim na leen sëñ Moustapha ba nga demee ngeen nuyul ma bu baax a baax docteur nii la ma ko waxee woon du ma mën a ñëw waaye dinaa yónnee délégation ma ne ma ko sax wàcce naa la loolu ndax xam naa li tax mu wax ko loolu ndax bëgguma sax ñu jël micro tudd sa tur ndax lam jiite moo tax président de la République wóolu ko dénk ko tam yeyoo ko kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mission bi ko président dénk mu réussir ko amuñu dara luñ koy faye lu dul ñaanal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.